ngi lay dalal. merci beaucoup. di la ziar. yàlla na nga ziar. na nga def. maa ngi nii rek sant nañu bu baax. ça va alhamdulilah. ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare xam naa ne faaw tamit nga wax ci location bu cher bi. waaw location président nee na dina réguler daal. waaw location dans urgence prix dafa jot nag tamit. location bi de moom dafa jot tamit. wante tamit ñi dëkk ci kër jàmbur yi di toog ay 6 mois duñu fay. tamit nañ dimbali bailleurs yi aussi loolu tamit c'est un autre point. bu bailleurs am na ñoo xamante ni. nit ñi buñ ko mënu dañuy ñëw dëkk. waaw dañuy ñëw dëkk ba noonu ñëw dëkk noonu. fay la benn xam nga lu gën a muus mooy booy loué nit ki. may ko mu dëkk ci dëkkin goo xam ne da lay mën di fay à long terme mais boo ko imposé 200 000 par weer revenu am mat 150 000 day lebi 50 000 pour tegal la ci. mais kooku da lay dawloo 6 mois ànd ak yow def contentieux. Sëriñ man lay nuyu waay. oui grand ça va bien waaw le grand journaliste Birahim. Iglesias foofu nag moom fi mu ne nii moom lu yaas moom yenoon na ko di daw di. ah mais dama ba pare balaa maa commencé dama jaale suma rakk ji. Mame Mbaye Ndiaye xam naa ne boo demee def ngeen ko sax ba pare ci waajuramu góor wi nga xam ne moo fi jógee. am na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe bi jaay Seydou Diouf sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga loolu yaas. amiin amiin en tout cas daal lu yaas moom. li Siré wax rek. société nationale yi ñu fi teg. ne ñoom lañ dénk wàllum dëkkuwaay. man ñooñu xaw ma ñan la ñuy loger. bu loolu weesoo Siré. président de la République nee na dafa am benn programme bu mu dippee ay logements sociaux. amiin logement. dëkkuwaay yoo xam ne ndimbal njaboot la. waa ndimbal dëkkuwaay ndimbal njaboot xaw ma kañ lay pare mais président de la république Siré fu mu mën a attribuer lu tolloog ay 7 hectares ci bande bu filaawo bu Géejawaay jël ko jox ko ay magistrat yow ci jamono jooju am na ñoo xam ne bi leen état continuité la état wu Sénégal jëlee Baye Gaynde jëlee leen Gueule Tapée jëlee leen Wakhinane jëlee leen Angle Mousse jëlee leen ci mbodd yi fii ci Ndakaaru yóbbu leen ca Géejawaay sotti leen fa ci ay camion militaire am na ñoo xam ne bañ ne fa puttu taxaw juddu ba tey amuñu kër 40 ans bañ fa juddoo ba léegi ëpp na ko dañuy loué impôt et domaine la. yow nga jël lu tolloog 7 hectares jox ko ay magistrat yoo xam ni ku ca nekk gën a gàtt mais doo fayee ko 1 million déggoo ma de nga jël ay magistrat yëkkati lu tolloog juróom-ñaari hectares jox leen ne leen yéen suuf si yéen lañ ko jagleele boobu fekk na ay nit yoo xam ne gobar gaas la ñuy dundee bu ñu añee du ñu reer rawatina seeni maam seeni baay ak ñoom dëkk fa nga jël suuf yow privé leen ko dem jox ko ñoo xam ni ay nant lañu am nañu kër ami oto ami salaire yoo xam ni kenn xamul nu mu toll. seeni indemnité rek day fay institut. seeni indemnité rek yow mën na fayal ñu dëkk foofu noonu yëpp lu yaas. waaye yow nga ne logement sociaux suuf soosu doo ko jël jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk ñoom ñoo ko moom mais tàmbalee logement sociaux wala xeex lu jëm ci wàllum lu yaas bu seer bi kay fa la war a tàmbale mais jël ay nit ñoo xam ne yow koo ci gis am na ñetti kër ñeenti kër nga jël lu tolloog 7 hectares jox leen yow nga ne yow da nga bëgg a xeex wàllum location. joxe 4 hectares ak 5 hectares impôt et domaine. impôt domaine boobay ñaar ñetteel ba mooy gis nga li nga doon wax léegi ne crise d'autorité affaire yi volonté la. Macky Sall bi mu jëlee décision ne dana dugg ci palais bi def ko soxla lu tolloog juróom-ñetti at mais dafa dugg affaire yi volonté la li ñu bëgg mu jub kot ñu ngi koy jubal liñ bëgg moo am nii day am par force waaye li ñu bëggul nag moom. kon ne lii moom dafa war a am par force. lii moom xoolal xam nga moo tax soxalu leen. luye waa ñu. koo ci gis si ñoom ma nga yor kër ma nga yor oto. ñii ay 15 kër ak ay 6 immeubles. mais Ahmed comme ci location la ñuy wax man ba léegi ne ma am arrière fayeeku ma weer bi ma. xoolal lii ko. et puis expression bi dina dellu sax. Dana. je rappelle. Le président rappelle. Le président invite. Il invite à réguler. looy réguler yow. La loi a été votée depuis 2014 nga naan ay réguler lu ñuy réguler terminé ne kaay ñëw ak ñu ci xoola ñaari punkal yi Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo journal bi nee na ku jéggu miti ñaari borom xaalis a ngi wujje wala dégg nga président Macky Sall daal la muy sàkku fi mu nekk nii ci wàllum luyaas bi lee la loi a été votée dégg régulation la ciy laaj maanaam na raay jub goo xam ne wàññiloo nit ñi seenu luyaas ba noppi te yow wàññiwoo dund gi dégg nga
Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Soham a ngi nii le investiture Yewwi ñi ànd ak Soham Wardini pour muy leer ñoom ba léegi jàpp nañ ne waa Taxawu Dakar tànn guñ candidat loolu xoolal ñuy sacrifié ngi nii ñoom Mame Boye Diao ñoom Doudou Ka ak Ablaye Badji Ablaye Badji lañ sacrifié dégg Vox Populi ñëw ak ñun ci lii nag wallu waa PDS lañ la doon xasee ca député ya bàyyi leen suñu maam mu noppalu ñu indi ko fi mu campagne élection locale yii nee nañ Abdoulaye Wade samp laaj la nag point d'interrogation baa ngi nii mbaadu boot secret wu Macky Sall boot secretu Macky Sall ca Ziguinchor bañ naan Seydou Sané Walf di ko bind Vox Populi mbaadu Abdoulaye Wade lañ nar a def kon seen tête de liste en tout cas journal bi nee na ci ay fan yu néew dana ñëw ci Ndakaaru Njaay Jaajob ngir campagne Seydou Gueye nag bootu na ci ginnaaw Messi Seydou Gueye mujj naa bootu ci ginnaaw kii di Cheikh Ba soit président la kenn mënu ci dara soo xam nag jàpp na ne buñ ne ko béy wéy na mbuus forclusion nee na moom loolu gisuñu boppam non affaire bi du demee noonu de. moom nee na forclos. non. Sud Quotidien sànni na kartam ya nag Abdoulaye Diouf Sarr borom Dakar Amadou Ba coordonnateur général Seydou Gueye mbaa du day dëbb kii di Cheikh Ba moom day wéy na mbuus soo xam moom ba léegi mi ngi sampal ndënd Barthélémy Dias ci Ndakaaru Ndiaye Gueye Diop source a ñëw ak ñun ci développement yi mujj yaa ngi ni ci Yewwi Askan Wi commune yii Fatick réglé nañ ko Tambacounda Kaolack Thiès Ndar ak ville de Dakar évacué nañ ko gars yi temps yi ay 1h du matin la ñuy pare waaye Yewwi Askan Wi dégg nga Aïda Mbodj nag kii homme d'état la Aïda kii du moroom xale yi journal bi nee na ca mairie bu Bambey laajal kan la investir koo xam ne ancien APR la waaye ñoo nangu xarañam liggéey fa loo xam ni irréprochable mi ngi nii conseil départemental ba tam tànn na keneen ku bokkul ak kii nga xam ne moo fa ne te Aïda nag ku ne Bambey ne Aïda comme ne moo fa war a ne mais day xool intérêt général mais xoolul intérêt boppam dana loolu candidat Sonko nag nee nañ léegi leer na du nekk candidat ca Ziguinchor ca mairie ba du nekk candidat ca Ziguinchor ca conseil départemental ba ndax dana investir benn problème wala Ablaye Balde nag moom loolu moom ma jaaxal na ma nag dégg nga ne Ablaye Balde moom yow jox nañ la suñu mandat nga yenu mandat ba daw ak moom ca Macky dàq na la bul ñëwaat ci ñin moom Ablaye Balde daal léegi moo waa Ziguinchor nii lay demee yow fii nga taxaw Macky taxaw nii Macky yëkkati loxo nga yëkkati loxo waa Ziguinchor ne la yaa ñu gënal Macky ñu jox la nga yenu suñu drapeau daw ci Macky Macky ne la us nga war a jaar nii bëgg a dëpp jaar nii waaye Yewwi nañ ko ne déedéet na def nii ci Macky te continuer nii bu ñu jegee dégg nga ñoom Badara Gadiaga nee nañ Taxawu Dakar tànnaguñ kenn de dégg nga loolu man Macky Sall ak tanim bii xaw ma Fespaco la xaw ma yi voilà Sonko imposé na Maître Tall ca Mbour Benno Bokk Yaakaar ma ngay tas ta ndindi asom nag tas na Benno Bokk Yaakaar ba muy ñaar parce que gis nga am na ñu nekk Benno ñoo xam ne dañuy jiin asom jaataane Sonko lay liggéeyal la quotidien yéene kaa ñëw ak ñun ci saxaar sa nag jolli na Benno Bokk Yaakaar tànn seen candidat yi ci biir alaaj waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ci loo ne alaaj jëla position nga xool ma jëla position voilà dégg nga loolu yaas système Sénégal moo am ci diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba coow li moo bëri yëpp kenn xamul ba léegi kan mooy nekk tête de liste Dakar dañuy spéculer rek gars yi dañuy nawetaan rek dañuy météo de kenn xamul diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr kan mooy jiitu Ndiaye Rahma nag moom la ñu wax ne moom mooy dem fële Kaolack ma foogoon Abdoulaye Diouf Sarr la kële Mariama Sarr en tout cas nee na Ndiaye Rahma la
Kolda ñaari Balde bay lay liñ jël Ablaye Bibi Balde Moussa Balde. Balde au carré. waaw kay l'observateur nag l'info du jour a ngi parti socialiste nekk te déposé nañ seen caution ah oui. Aline Ba waaw Aline Badara Diouf porte-parole adjoint bu AFP nee na su dee loolu dëgg la waa PS def nañ lu dul yoon parce que mënoo nekk signataire ab coalition yëngu waa dugal caution pour beneen bannière te waa PS dañ ko naroon dugal bu yàgg mais trésorier Mame Bounama Sall moo tukki woon bitim réew altine ji ñu génn nag Aminata Mbengue Ndiaye militant yi li ñu ko wax loolu la mujj def elle est obligée demal dugal sa caution bu ñu gisul lu ñu xam ñaanal leen teg Macky déggoo ma de guddi gu bët Sénégal dara leerul le jeu clair obscur de Khalifa moo war a transi diggante Soxam ak Bart te waxul dara kaay ma wax la lan la Dakar Times wax sax moo gën a dee xat-xat gu rëy la nekk xam nga un choix difficile dilemme c'est ça non bu miti la ne moom Khalifa je m'explique Bart moom mbindeef mënu koo teree doon candidat à la ville de Dakar majorité bi nekk taxaw moom lañ wax soo xam nee na ci nii ak ci nee tànnuñu Bart moom mooy candidat waaye dafa amaat beneen enjeu politique bu ca am journal bi nee na Bart s'il devient le prochain maire de Dakar en 2022 mbindeef mënu koo téye 2024 ah oui avec un budget de presque 60 milliards Bart day doon candidat élection présidentielle kon jiital Soxam moo gën a sedd ci Khalifa que jiital Bart mais coow li nag Bart wala jàll waaye la ca ne ah loolay lëf attention si leen ma ñëw direct news yow ak ñun ci Macky Sall moo am plan bu mu nëbb socialiste yi ñoom ñoo tey de ñu dem caution gis nga Macky Sall ci kaw day investir socialiste yi ci suuf bilaay ba li si génn Jean-Baptiste Diouf Grand Dakar na waaj nee nañ moom la ndey sali lay doon lu leer laa la wax jonn ma ca gas na waaj Lat Diop moom teel nañ ko wax moo ko Aïda Sow Diawara dañ koo leeral waaw mais socialiste yi ñu tudd nii ci kaw yëpp APR bi la jege nañ xool liste yi ba mu génn liste yi doo leen gis ci mbedd mi liste yi mandataire ba ca boppam bañ yegg ca Macky damay ragal sax ba mujj doon mandataire boppam jël liste yi ne nii wuy ma ñëwal boppam préfecture waaw monsieur le président un président mandataire mais il joue ce rôle là heure yi waroon na fekk guddi gu bët setagul gi jeex yeneen coalition yi xam nañ ne dañuy ne ci xat-xat wax ji dëgg mais keroog ba ko leader yi joxee carte blanche mais la waroon a blanchal mbir mi mu leer mais moom pare na li muy pare wuy ma te moom dafa gaaw ci kudd Macky moo gaaw ci tontu soit mu teg kudd ci dossier yi wa ilaa poqotaan créé bi moom kudd la mais liste investiture poqotaan actuellement of nag moom oom la moom ay oomu Macky dégg Mahmoud Saleh kaddu yi mu wax xalaat yi ñoom Mourtada Seck waa ñoo lànk gis nga lii bu ko keneen waxoon ba léegi woo nañ la nee nañ ces propos sont une atteinte à la sûreté de l'État un complot contre le peuple li mu wax nii luy taal réew la xanaa xamoo gis nga taal réew nekkul génn nii ci mbedd mi woote à l'insurrection Rwanda les 900 000 morts mais li ko indi lan la wax rek ci rajo am na ay wax yoo xam ne mën nañoo taal réew moom la ñuy wax de waa ñoo lànk Birahim Seck nee na gis nga napp gi jafe-jafe yi ci am dafa mel ni dafa neex sax autorité yi heure yi jafe-jafe waroon na fekk commission d'enquête parlementaire ñu ubbi ko mais dafa gars yi dafa mel ni loolu da coow li da leen a neex coow li la CNK nee na waa kër Doudou Ka fipp nañu nee nañ nous disons non à Macky Ziguinchor dit non au chef de l'État ci tànn bi mu tànn Benoît ak la ca des Seydou Sall alaaji
alaaji kaay gi fi nii critique na waa PDS moom Vox Populi nee nañ Wade lañ bëgg indi def ko centre de liste Dakar. Wade waaw sam dina mën nañ ko indi mu baat campagne waaye candidat moom Ablaye du weesu moom. te battre campagne. Ablaye day wàccoo naag réew mi te wàccoog waa PDS. ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr. alkaali ma Samba borom jëm-jëm ya ca gànjol kenn du moom. waaye ñu ma àndal fu laag fayda ji daal war naa des. sax baay bi daal war nañ koo bàyyi mu noppal. xëy dëgg rek te yàlla tax. wala alaaji. bàyyi jur la fam la war a jure. tàggat la. gañeel la nguur. xeexal la ñaar fukki at ak juróom-benn. dugal la kaso ba muy fukki yoon. demal la dig ak gendarmerie ba muy fanweeri yoon. xeexal la. gañeel la nguur. jàngal la. fukki at ak ñaar mu teraangal la. opposition jot mu dem ñëwaat xeexalaat la. may la groupe parlementaire. wala toog noppalu. da ne ko non papa dimbali ma rek bu ngeewaat ma. Wade li ko war instant bii. njàpp ndànk rek. mais Ahmed dama la bëggoon dugal benn mélodie quoi. Ahmed ku ko campagne la ma xeex ak yow. Ahmed dama la bëggoon dugal benn mélodie nga njaabaale ko quoi. luyaas dëkk luyaas metti na ñëpp ñu nekk di luyee xam nañ président luyaas bi ak ñi bëgg a rey dimbali ñu. merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara merci beaucoup Mamadou Fofana si da ngay descendre ñun da ngay commentaire. ànd ak Hadj Mansour ak Birahim Diadji Touré léegi lay doon incha allah. xibaar yi soo am baat yi nii tey jii la gën a doggu ngir doon candidat ci élection locale yi ñu def bu Dakar bari na ci yoo xam ne ci ginnaawam la xewee waaye wax na tànk ba mu taxawee ni fi dem ci kanam mooy des na xibaar yi parti socialiste ci jamono ji boo sàgganee ay sikki fasto mun na am seen diggante ak waa APR ci ay tànneef yoo xam ne fu nekk ma nga fay jóge ci boobu la formation am na sax beneen yoon bu ñu jaar ngir indi beneen doxalin ci wàllu élection yi ñu dëkkmal dinañ ci dellu soit dinañ wax itam ci situation des médias association ak ñeneen ñoo xamante ni bii dañuy bàyyi xel bu baax njëriñal liggéeykat yi ni xoj gi seen bérébu liggéeykaay bi xoju luy dakk lay doon ajuma bii ñu dëkkmal daañu amal taxawaanub ñaxtu muy ci buntu groupe des médias lay doon incha allah sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéene kay El Hadj Ahmed Aïdara. Voici Trafic News. Voici Trafic News. Aba foo nekk. Voici Trafic News. Aba new fi donc Aba dafa mel ni new mi ngi ci biir Aba foo nekk.